إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم لا إله إلا أنت المتقدس سنة بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم من شر ما خلق ومن شر غاسق يوأس ومن شر النفاثات في العقد ومن يتق الله يجعل مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا بركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق نور كلماتك وسر أسرارك صلاة تصارع بها أقدامنا في الكرامات وترفع بها أهلامنا بعد السادات والهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi maa ngi jël suma nuyoo teg ko ci sëriñ bi Mouhamadoul Mansour mi nga xam ne kilifa gi ñuy war a boole nañu boobaak léegi wax dëgg fa yàlla mu ngi ñuy taxaw te nag fa la ñuy xamee nit ku am xam-xam ku am daraja ku xam li mu war a def ci nit ki ndax boole ñu ba mu jotee dafa ñëw mu boole ñu daanaka suñ ñëwee dem seeti suñu soppe suñu sëriñ suñu lépp mais El Hadj Abdoulaye Touré dafay fekk ne dañ ko namu rek waaye lu ñuy dox ci moom sëriñ bi boole nañu ci boole bi nga xam ne maa ngi koy seedeeloo Mouhamadoul Mansour mu nekk fii kon ñu ngi jël suñu nuyoo jox ko mu joxal ñu ko kilifa dëkk bi yëpp ak kilifa tund bi yëpp ak ñu ci fekk ñëpp waaye tamit ñu ngi koy jox suñu nuyoo mu joxal ñu ko xalif général des Tidianes di ko wax ne ko ñu ngi sàkku ñaan ci moom bu loolu weesoo ñuy sant waa Sabax yëpp ci turu conseil municipal bu Médina Sabax bi nga xam ne nit ñu jugee ci waaso yu bëri ñoo ñëw séq ko te tey nag ñun ñu nekk seen ndaw war leen liggéeyal loolu xam naa ne moo tax ñu yéex a ñëw waaye ni ko oustaz Tamsir waxee dëgg la ñoo waran dalal suñu gan yi waaye tey programme yi bëri nañu kilifa yi ñëw nañu tey ci gox bi fa ca nekk rek ndawu Sabax ñu leen fay teewal fan yee ci passé dama ñëw ba fii ci bunt bi ma taxaw nuyu suma gaay ci pëne yi man dama leen di nuyu tey waaye ñu waxtaanaale saa lu fi jaaraan dinaa doon am jot ñëw jël suma temps waxtaan ak yéen dem waaye fan yi maa ngi parax-paraxi bu fekkente ne nag waxtaan nañu bu mu leer rek mën nañ ko interpréter ren dinañ ne ah kii de saa yu fi jaaroon daf doon taxaw waaye bu ñëwee dafay ñëw rek avancé te fekk jour boobu ñu ngi jógee Kër Omar war a dem Doworo war a dem Kër Seck war a dem Kaymoor te loolu nekk lu nga xam ne nit ñi ñooñu ko sant ay ndombo tànk yu ñu jox la ma ne leen loolu mooy waral souvent peut-être que dinañ yàkkamti peut-être que dinañ sañu loxo du fàtte démb du négliger leen waaye dafa am lu ngeen ñu dénk ñu bëgg ci ndam di ci góorgóorlu ñu waxoon ko ñu nekk fii nii comme mbooloo mi ñëwaat tamit ñu profité waxaat leen ko comme début de mandat la dafay baax ñu jàllale yenn message yi nit ñi compliqué wuñ waaye nañu am dégg-dégg am na yu bëri nag nekkut suma jafe-jafe ndaxte nit ñi nga xam ne xooluñ ci yow dara lu na nga góorgóorlu liggéey gox bi yu bëri nekku sa jafe-jafe ba ñuy ñëw fii ñu ñuy sagal dañuy jox micro dañuy waxtaanloo di wax lu baax si ñun dañu encouragé yàgg na ca biir kër ga la woon te loolu su ma ko waxee kon lu yàgg la kon ñu la doon jàppale boobu noonu xamuñ utuñ ci yow lenn te tey nag ñu ngi sant yàlla fu ñu rombaale yépp noonu la demee dafa ko waxoon kër Kaatim ne nañuy waxanteeg nit ñi dëgg rek su boobaa lu bëri dina yomb si ñun
nit ñi soo leen jaay loo leen jaay rek ñu jëndee ko waaye nag soo waxee ne da ngeen ma dimbalee dinañ la dimbale te jamono ji ci ndimbal laa soxla ndimbal gi ngeen ñu doon dimbale démb ngeen ñuy dimbale tey wër nañ programme diine yu bëri tey su fekkoon ne dañoo nekk ci lu ñu mënut wala ñuy jël lu mairie bi moom ñu war ko jëmale fenn di ko yóbbu juste parce que rek dañuy bañ a wax nit ñi dëgg duñ mën a dem fu nekk waaye nag comme yàlla dimbale ñu la ba jotaay ñu teew yëpp tey demuñ fa nit ñi naan ah monsieur le maire lu mu andi wala lu mu andi tuuti na loolu noonu dimbale nañu ba tax mën nañ dem fu nekk duñ am problème xam nañ ne fépp fuñ nar a dem sax buñ amee problème essence buñ nax dinañ féegatu su boobaa la nekk suñu liggéey maire tey li ñu koy jox as tuut sax ci bulletin de salaire am mooy indemnité de représentation maanaam teew ak teewlu nit ñi déglu leen loolu lañ ko sant loolu nag dina oyof ci maire su fekkente ne maire wax na ak nit ñi dëgg su fekkente ne maire dafa toog ku ñëw bureau mu ne ah kii de su ma ko joxul dara du ma ko mën a ubbil mooy tax nit ñi dafa jaar ñëw ñu ne maire kenn mënu koo gis yooyu nag yàlla dimbale nañ ñu ba nit ñi xooluñ ñu ci loolu ñu leen di sant bu baax a baax ci loolu lu oyofal suñu liggéey la te gis nañ ñu jàppale leneen la ca des mooy ngeen ñaanal ñu nit ñi ñaanal ñu dañu wax ne dañu def programme boo xam ne bokku jëf lu ñu sumb yëpp bu ñu joxoon doolee àdduna bi yëpp te gox bi jàppale wuñ ñu du ñu dem kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di wax sëriñ Mamadou Mansour nga ñaanal ñu wax sëñ bi mu doon ñaan dimbale nañu torop ndaxte dañ ne dëkk am na ñaari mbir am na yeneen mais am na ñaari mbir ñu koy développé woon mu am kuy politique bu am baat waaye mu am tamit sëriñ bu am baat ñu xam ko ci réew mi te fii misaal la fi courant bi ñëw na fi te état àndeegul ko fi su ma ko waxee ñu bëri duñ ko dégg fan yii dama toog ñu ma ne ma dinañ yóbbu juróomi dëkk courant si sa gox ñu lim ba limaale Kër Ngatan ñu doon ñëw ba ñëw dañ leen préparé ndax ñoom bu ñu ñëwee gis poto yi rek dinañ ne ah fii amoon na courant alors que courant boobu sëriñ bi ak loxoom bu gudd ak darajaam ak ay pexeem ak borom dëkk moo fi andi courant bii nekk fi donc léeg-léeg ñu andi fi ñëw nañ fi natt ak discrétion loolu bu ñu ñëwee dañ ko fi yokk rek ak li ci nekkoon kon xam nañ ne sëriñ bi jàppale nañu ci loolu. loolu nag nekkut lu ñu communiqué wax nit ñi ne am na luy ñëw ndax programme état la rek tey nee nañ dinañu andil juróomi dëkk courant li ngay mën a wax nit ñi mooy nañu andi juróomi dëkk jarul ngay wax dëkk bépp ñëw leen am na ñu andi courant ndax programme état la état mën na ko jël ba signé ko ba gars yi war a débloqué mu ne am naa priorité feneen naa ko fa yóbbu bu ko fa yóbboo yow fekk monsieur le maire ñëw nga waxoon nit ñi ne état moo ko fi andi tax nga taxaw ne dinaa leen andil courant ngir bu ëllëgee nga mën ko répété buñ ko fommee ñu ne monsieur le maire waxoon na lu ko amul dinañu góorgóorlu ngeen ñaanal ñu boobu suñu mandat di jeex ñu ne lii état moo ko fi andi lii partenaires yi ñoo ko fi andi waaye lii ñun ñoo ko def ci seen poche loolu la ñu bëgg suñu wax ji gudd na ñu sant waa daayira bi ci li ngeen ñu may parce que njëriñu maire ci jotaay yi lii la rek di partager ak nit ñi fu ñu toll ci liggéey bi ak ci lu ñu nekk jamono jii ñu nekk nag dafa nekk jamonoy état des lieux kër sax boo ko tabaxee ba sanc ko dangay jël temps tuuti xool lu nekk nañ koy defee ñu def ci ndànk-ndànk xam ne lu fi mënta am rek ñun ñoo nekk ci service yi askan wi ñoo war a taxawu askan wi tax na suñu première mesure yu njëkk a jël dañ ne nañu fexe ba kayitu juddu ni ko nit ñi di uutee mu gën a gaaw buñ ñëwee bu kenn rangati bu kenn xaarati kayitu juddu nit ñi buñ leen bàyyi ci ndend ga ñu fay toog nañ jël ñëpp yóbbu leen ci saal ba ñu fay toog ñu jox leen 16 suñu yàlla dimbalee bañ mën fa def lu nga xam ne ku nekk nag mais ñu fexe ba ku ci nekk rek ni ngay ñëwee mu gën a gaaw ñu ne kayit yi bëggatuñu mu nekk 600 francs na nekk 300 francs te kuñ jox kayit nañ la tafal timbre kuñ fa jox kayit te tafaluñ timbre ñëwal ne tafal ma timbre ndax 300 yi ma joxe dafa war a dugg ci kees nguur gi. am na leneen yoo xam ne ñaanal leen ñu si tamit ñu ngi ciy waxtaan ak kilifa yi am na yoo xam ne ñoo ko moom nañ koy ñaan lii nekk kayitu juddu déclaration tardive yi dafa nekk lu ñu sonal fii ñaan nañ ci kilifa yi ba am nañ ci yaakaar au lieu ngay fay ñaari junne peut-être téeméer ak juróom fukk ngay fay mun na am nag ñu yokk ci juróom fukk si pour ñuy dimbale su ko mairie bi mënee jël en charge dinañ ko jël en charge ñu yem ci téeméer ak juróom fukk su ko mairie amul dinañ ko def ñaar téeméer comme ça téeméer ak juróom fukk ba mooy dem tribunal juróom fukk ba mooy ki nga xam ne moom la ñuy jël teg ko fa muy bindal nit ñi loolu ñu ngi ciy bëgg ñu ngi ciy góorgóorlu gisee nañu ak njiitum réew mi jafe-jafe gox bi waxtaan nañ ci ak moom nee na dinañu ci jàppale
waaye ñaan rek moo am tey jii nii projet yi mën nañoo bëri projet mën na jóg ba jub commune bi politicien bu ñu ëpp doole ñëw nangu ko si ñun wala sëriñ bu ñu ëpp doole ñaan ak it kon nag na ngeen ñaan jàpp kurus yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm kàddu yi gudd na trop ci ku tardé xam naa ne si ndigalu sëriñ bi tamit dinañ sàkku ñaanam buñ fi jógee dem ziyaara suñ soppe bi dem teewali mairie bi tamit ci beneen programme bu am mel na sa wax ginnaaw biñ jógee Jimaar kàddu yi lu ciy dëng sama matadina asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf waaw xam naa li des ci temps bi bariwul monsieur le maire jërëjëf say kaddu rafet na matale naa wax nga waxi kilifa ñi la tànn juumuñ te ñi nga jàkkaar lool ñoo la tànn ñi lay dégg ñoo la tànn kon alhamdulilahi rabbil alamin dañu delloo kaddu gi rek Cheikh Mamadou Mansour mu tontu lu ci ndigalu sëriñ bi su yàggalee nag nga gisee sa soppe ba incha allah bisimilah imam macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi yëpp ñu ngi lay di ziara di leen nuyu waaye di beral nuyoo ki nga xam ne tey moo fi wuutu dawla bi wuutu fi état bi wuutu fi ñëpp di sunu maire di Sidi Ibrahim ñu ngi lay ziara bu baax a baax di leen ndokkeel ndax comme yow wax ñu war la yeewi ñu ngi lay nuyu rek xaasatan waaye la ñu war a nuyu jotaay bi ak yëpp macha allah loolu moom après la waaye daal ñu ngi lay dalal ak jàmm jaarale la ko si lan sëriñ bi di sunu kilifa di ba Abdallah nga xam ne luñ fiy def rek ndigalam la luñ fiy def rek ci kulli yéen ndigalam la moom ak ay magam alxalifa Baye Dame ak ñëpp macha allah di rafetlu sa kàddu yi nga wax alhamdulilah rabbil alamin wax ji moom mu gudd mu gàtt fasaxa na te gis nga àdduna boo bëggee noppalu rek nekkal ci dëgg ak njub di ko wax di ko jëfe alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi dëgg benn la nga ñaari dëgg ja nekk Màkka moo ji nekk Ngetal ji nekk Medina sabax benn dëgg la ku si nekk ak yàlla ànd ku si nekkoon ak koo mën a doon ak ku la mën a jur yàlla bana la fa laa la wax kon dëgg benn la li nga wax nit ñi nag leer na lii mooy sama man-man lii mooy man-manu état waaye sëriñ bi lii kay ku la si condamné yàlla na la gërëm lii laa man lii la état man lii ngeen moom lii laa moom si yéen li ma moom si man dinaa ko fas yéene jox leen ko ba mu jeex li état moom si yéen nag seen diggante état la li ma si man wax ak dinaa ko def lii day ku si nekk wallahi jubóog sa borom jubóog sa askan yal na la si yàlla dimbale yal na la si yàlla dimbale ñun bi ngay jóg lu bari dara ëmb ndax sax xarit al alimul allama acha tafsir daf ñu waxtaan lu bari bari awala marra bi ñu sëriñ bi boole si gàmmuwaat gi defe naa ne ñun ñëpp ay doomu gox bi lañ fii lañ juddoo dem jàngi nga juddoo fi dem jàngi daanaka si génération bi jamono bi nga fi ñëw laa fi ñëw jamono bi nga fi ñëw di jëmbale si politique defe naa ne man tam boobu laay defar urgent ñëw fii lu bari bari tam si wax moom li ma ko njëkk a wax ma ne ko ñeme naa ko te boobu miinante bi dama ne ko ndax ndaw la waaye xam naa ne incha allah rabbi sa yakunu shay'an mbir dina am loolu rek fa lañ mën a yem te li ma siy neex mooy jataay yi mel nii dana am ñun ak moom lu ñu naqadi danañ ko sañee wax ne ko ratta si ginnaawam te duñ si complexé kon alhamdulilah rabbil alamin yoon bi nga jël daal ñun ñëpp la si gunge Ibrahima mooy ñun suñu kaddu ak kaddu kilifa yi yal na la si yàlla dimbale bis boo juumee fii boo ñëwee moom ba ñu fekkee day saf-saf waaw loolu moom dañ la ko fii publiquement ndax ñun yàlla rek la ñu wóolu waaw yàlla rek la juum kon nag yal na la yàlla dimbale te incha allah rabbi ni nga koy defee nii dana am ndax yëg nañ ci yow woyof yëg nañ ci yow ubbeeku yëg nañ ci yow jàmmoo yi nga xam ne nag junj nga ko di ay points yoo xam ne loo si mën a dimbale nit ñi gis nga xayrul sayyidul qawmi xaadimuhum leen bi nee na sang pire mooy kii jël njëriñ jëmi si nit ñi te yi nga wax nii ay mbir la yoo xam ne ku ne si ñun xam ne ne këyit la jëmale si réew mi këyitu judd balaa ngay am lu la métti nga soxla ko kon effort boo si def rek nekk mag te amuñu kii ñi dem ba nekk mag te amuñu kii buñ bëggaan kii ñaari junne li ñu fay ñooroo moom dafa jël en charge bëgg nit ku amagul kii te nekk mag au lieu que ngay dem ñooro dafay ñaari junne nga ñëw présenté ñu utal la kii nga fay téeméeri juróom fukk wala minimum ñaar téeméer mu lijjantal la kii du xool nga ñëw jël si. jërëjëf Baye Tafsir li ñu ci gën a neex mooy ubbeeku bi ndax développement
ni ngeen ko jàngee yéen ahlu nasaraan yi ñun noonu lañ ko jàngee ci daara loolu lañ tuddee al iqtisaad mooy koom-koom te yëg naa ni nga jëlee Baye Tafsir jégal ko sa bopp dinañ faral di waxtaan ñun ak moom dinañ faral di waxtaan ñeneen ak ñeneen am na ay fikra ay tadabburaat ay taamulaat ay umuriyaat allati tanuumu bi uqulina am na ay mbir yuy nelaw ci suñu xel yi te bëgg nañ ko yéeg bëgg ko partagé comme ni mu nekk si yéen te loolu lépp njëriñ société bi la. sànq rek maa ngi si waxtaan ak benn mbokk ma ne la lu mel ni muddum koor kay falaa mënuñ see def ay xalaat yoo xam ne yow mi dalay dimbali si xeet loolu si fin waxtaan ba danañ si waxtaan waaye dama la koy jàllale rek lu ndaw si misaal muddum koor defe naa ñun ñëpp génne nañ ko ci tànn wala génnewuñ ko ñëpp génne nañ ko kuñ ko jox miskiin kan lañ yaakaar mu fay ñu yàlla. boo kër gu nekk 800 francs wala kër gu nekk 500 francs wala personne bu ne ngeen baal ma personne bu nekk 500 ci kër nga tan boo ko xoolee minimum man nga fi am 600 personnes wala lu ko jege loolu bu ñu ko dajalee woon rek muslim ne buñ ci liggéey rek dëkk bi pauvre la fi dëñ pauvre la fi dëñ danañ ko jël jox ko ñu ko war a jox bu ñu paree ubbil ko banque mu liggéey te loolu danañ ci bokk ak yow mu toog ñu waxtaan si ñun ñi ndaw tey di yëngatu si day diina waxtaan si aïma yi ñu jéem a xool gox bii di sawax nan lañ si war a mën a liggéey waaye fii lañ koy dalee si suñu kër nga dem incha allah balaa nga ñëw projet bi kenn nag ñun ngay ñëkk a ñëw ndax fii la fikir bi jógee ñu partagé yow liggéey si après mu doon di yaatu ñu ngi lay loolu daal macha allah rabbi ñu ngi lay dalal ak jàmm di la yeewi dañ ñeen yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla doon seen dimbal jaay nabi Moustapha nga doon dimbalu xeet wi ndax nit ñi ku leen jiite yërëm leen yàlla dimbali la. kon nag ñi bàyyi rek Baye Tafsir mu delloo la kàddu nga tëj te ñeewi la nga dem gis góor gi comme yeneen jotaay yi bari na te ñi lay xaar bari na ñun ñu doxal yeewi nañ la incha allah ndax nit tam bokk na si dégg jamono nga dégg nga comprendre nit ki bu ñëpp soxla loo am si moom rek doy na boo fi ñàkkoon a ñëw Cheikh Tafsir ne fi ak sa jigéen boom cooy doy nañu ndax xam nañ ne yow mënoo ñu réer boo mën a dem si àdduna mënoo ñu réer loolu moom am na kon dañ lay ñaanal yàlla subhanahu wa taala incha allah yal na yàlla doon seen dimbal salaamaaleykum. jërëjëf Cheikh Mamadou Mansour xam naa projet boobu moom dañ ma koy wax automatiquement ba bind ko jërëjëf Alaaji Ba mu ngi copier rek mu ngi sa ginnaaw loolu mooy bu ginnaaw la jërëjëf monsieur le maire ñu ngi lay wax ne la suñu kilifa ñun ñëpp Alaaji Abibou Arafat mu ngi fi abal doomam Cheikh Abdoul Aziz mu ànd ak délégation bu mag mu ngi nii toog tabarakallah wax la ne la kilifay gox bi yëpp a ngi fi waaye li ma ci gën a neex man da nga jàllale sa message kilifa yëpp kontaan ndax dëgg dafa neex sa xoyof lu dul dëgg dafa métti gis nga layal yambar moom défendre lu dul dëgg ñooy yem da nga ñàkk a tooy kat te yàlla ji du tànn alhamdulilah bi nga waxee ñun feex nañu yal na yàlla jàppale nu jàppale la jërëjëf Cheikh Mamadou Mansour kàddu yi daal na rafet na am waxtu yi jot na te dañu bëgg yéeni maire war naa gisee kilifa gi incha allah dañuy jox mu baasaratan représentant Alaaji Abib Touré Arafat mu ñaanal monsieur le maire yeewi ko incha allah gannaaw bu mu amee lu mu koy dénk moom it balaa mu koy ñaanal incha allah di leen wax ne ki dalal monsieur le maire ci dëkk bi monsieur le maire dafa ko laaj léegi mais yegg si na ñaanal ko fi dalal gannaaw conseil ministre ko yi mooy soxna Alimatu Touré di doomi borom dëkk moo fi dalal monsieur le maire ak Ababacar Touré doomu Baye Kella Touré muy sëñ Baye ñoom ñaar ñoo dalal monsieur le maire fii monsieur le maire ànd ak délégation bi muy conseil yi ma limoon te ma fàtte woon sama bopp man ci laa bokk salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp di nuyu waa gox bi di jël nuyoo bi di ko teg ak suñu xarit suñu soppe Cheikh Mamadou Mansour ñu ngi lay ziar bu baax waaw di la jox sa wàccuwaay di jël nuyoo bi partage su ñëpp boo ko daj sëriñ bi jot na jotaay ba def na si ñaan waaw moom tamit nag xolam ak yëg-yëgam yëpp a ngi waaw xolam ak yëg-yëgam yëpp a ngi moo ngi leen di sant waaw di leen joxaat beneen beesal nuyoo boo xam ne
xaasatan la waaw te it kóllëre ngeen ko dénkoon nee na saa bu déggee seen nuyoo ci moom amaan na beneen bees bet ci moom nee na nag seen kàddu mu ngi koy dégg seen yëngatu mu ngi koy dégg waaye yëpp nee na lam leen waxoon rek waaw seen jotaay ba ngeen fa ñëwee ak la ngeen ko dénkoon waaw ak moom tamit kàddu yam leen dolloon ci la nekk waaw ñaan yam leen ñaan loon nag waaw nee na du alier mukk waaw te seen jotaay ca moom ba tey mu ngay gën di bees di ñaanal tamit monsieur le maire waaw ndénkaane gii waaw yàlla na yàgg yàlla na neex waaw xay gi yàlla na yàgg yàlla na neex waaw ndax lii de la doomu aadama man si moromam ndax sëriñ bi wax ne doomu aadama mantu bërët xegg ci boromam te duhut fa jaar ci moromam waaw doomu aadama mantu egg na bërët yegg ci boromam te duhut daa jaar ci moromu doomu aadama ku yegg rek ci moromu doomu aadama moo la yegg ndax ñooy iskili yi ñoo lay yeggee ba sa borom gindi la tënk la ci yoon nga mën a jaamaarloog sa borom bu dee wàllu jaamu yàlla ñoo lay gindi tënk la ci yoon ba nga jaamu yàlla mu nangu ñu bàyyi la su ko defee nag nga jaamaarloo sa borom di jaamu yàlla loo contact mu jàll kon mooy li muy wax ne nag soo ngëbee sa morom jaamu sa borom wàccoog sa morom doomu aadama kon koy disati muy sëpp sa borom ñett yi rek fi nekk ñeenti ànd yi waaw sa borom bi ngay nekk fii nga ànd ak moom muy rafet waaw jaamu kenn lañ koy def muy suñu borom Jalla subhanahu wa taala waaw rafetal kenn lañ koy def muy suñu morom doomu aadama waaye nag bu wàccu yëpp wàccoo kenn rek ngay desee muy sa borom Jalla subhanahu wa taala kon moo tax mu ne ngëbal sa morom jaamu sa borom wàccoog sa morom doomu aadama yi desee sa borom Jalla subhanahu wa taala kon yi rek fi nekk kon li mu fi wax léegi dégg nañ ko te loolu mooy aduna mooy doomu aadama dëgg rek moo fi des ndax waxi neen moom yàggut te xamul njëriñ yàggut soriwul yàgg-yàgg rek day feeñ ndax kuñ ne kii la may def dëgg la nañ ci seetaan jarul wax bu dee dëgg dana yàgg dana neex bu dee dëgg tamit fu muy mujj leer na daal kon li mu wax tamit neex naa dégg su noppi ne xol yi seetaan na ci guy ndax dëgg rek dëgg ndax li mu fi wax dëgg la kon nag monsieur le maire loolu rek la waaw sëriñ bi nee na du ko waxu doomu aadama yi dëgg dana dëgg suuf dëgg la nit ñi dëgg su ko defee nag nga dajaamaan sa borom nag nga feeñal sa dëggal moom sa diggante ak moom ak dëgg kon macha allah jazakumullah xeyran ñu def fatiha salaatul fatihi اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والهدي الى صراطك المستقيم وعلى اله وصحبه العظيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله هو حسبه ان الله لا يضل فقد جعل له كل شيء قدرا اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تعامل على سيدنا محمد الذي تنحل وتنفت وتخلى به وجبته اللهم نجنا محل نجنا على بعض سيدك في البلاد اللهم نجنا محل نجنا على بعض سيدك في البلاد اللهم نجنا محل نجنا على بعض سيدك في البلاد اللهم احفظ في رسولك ولا حول ولا قوه الا بالله العلي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويذكر الله وجل لقد امره خرجه صلاه تمله سمانا مضروبه بكل حدث بحدث ما فيه من رياء وحده الله اكبر